ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. وعلى غيرك لا تكلنا وعلى الإيمان والإسلام الكامل جمعا توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاحا وآخره فلاحا يا أرحم الراحمين. اللهم انقلنا من ذل المعصية إلى عز الطاعة. اللهم أعزنا بطاعتك ولا تضلنا بمعصيتك. اللهم أمتنا على الإسلام والإيمان الكامل. اللهم لا تفضحنا يوم القيامة. اللهم نجنا من النار. اللهم أدخلنا الجنة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. yan jafe-jafe laa xiifoon na koor gi sànq xiifoon naa sax ba dem cin li yëndu naa ko ñaari yoon cinu ceeb bi après ma daal di dem toog mënuma ko muñ lu tax ma yënd ko dara dama doon xool rek na ba xam ceeb bi saf naam déet déedéet lekkuma dama xet gi laa xencu rek ma xam ne ceeb bi tey ay sa ma xam ne ceebam bi neex na lekkuma dara dama woor waaw li ma leen di digal nañ mel ni comme man ak Néné rek nañu roy si ñun ñoom wàlliwu ñoom kii ñoom lawbe ak ñoom kii Idrissa nañu woor ñu wooro 2 heures la gën a metti waaw koor gi tar na tey de koor gi tar na moom metti na trop ay 2 heures moom heure añ moom ba mu jotee moom metti na trop xool na leen kay ñuy añu leen xool rek metti na kay ñiy naan ay galaas ak yooyu di naan di lekk rek damay woor ba mu jeex incha allah damay woor ba mu jeex daal ndog moom ala doome na waaw macha allah yàlla na ko yàlla defal ay xéewal yu bari yàlla bari nga woor ko ay woor yu këri dem bay yore bant. koor gi xanaa sant yàlla rek doole sant yàlla rek di doole ci liñ ko daan sant doole sant suñu ñaari waajur yi waaw woor naa kay ci suba ba léegi woor naa waaw xanaa kii rek tàng na de waaye sant yàlla rek man nag papa wax dëgg yàlla damay woor dama koo tàmm nag depuis ma nekkee xale ba léegi damay woor c'est vrai que mënu maa matale lépp sax waaye damay woor rek damay woor parce que loolu laa xam waaw koor gi kay ay 2 heures tàng na trop métti na trop tàng na trop man mi xoo génn naa sax ba xool firil bi di ko bàyyi xel nii waaye wax dëgg yàlla xumb na trop daal waa sa xel moo ciy nekk nag il faut ngay may yërluwaale rek yenn saay moo génn rek xool ko ma fi gis firi bu mu rafet trop wax dëgg yàlla man kay yoruma la ñemewu maa yor la ko waaye dama jàpp sama jàmbur rek ñuy sant ñëpp di leen gërëm di sant suñu mbokk internet yi ñoo ngi leen di sant ñoo ñuy dooleel papa ñoo ñuy defal lépp ñoo ngi leen di sant lu ñu mën ren yàlla nañu mën déwén lu ko raw te koor gi xalaa ñu sant yàlla rek di julli si yonent bi tey de moom boo fa dëgg yàlla bëggoon naa woor mais sama feebar dafa maa sonal moo tax wooruma te aw ma soccu man su ma amul soccu du ma mën a woor non
socc rek socc bu ma mënta am mën naa ko soccoo waaw bu ma mën a jox rek baax na waaw boobu baax na waaw waaw ah tey moom kay da ngeen ñoo bett torop tey dañoo kontaan lii gëmuñu ko sax yàlla la yàlla fay yàlla ngeen yàgg suñu kanam yàlla ngeen yàgg fi te wér yàlla ngeen dund ba seen doomi yóbbu leen ay màkka ngeen laal si Kaaba ga bakki Seydina Muhammad kontaan nañ bu ñuy wax si lii fii la ñuy fanaan yàlla na leen yàlla defal jàmm àdduna àllaaxira parce que bakki Seydina Muhammad tey wooruma dara déedéet ah man du ma woor dara naa wax wooruma de ñu woon ñi rek la ñuy posé question ah jigéen ji wérul laa moo tax maanaam damaa ëmb waaw damaa ëmb maanaam damaa biir waaw ah loolu moom yàlla moo xam koor gi waa koor gi de xaw na tàng moom tey ndog li waaw ndog bi moom ris na moom macha allah présentable na moom kontaan nañ wax dëgg yàlla moom ko def ko yàlla na ko yàlla fay yàlla na ko fi yàlla yàggal wóoruma de xanaa ba ñàkk pexe rek ñàkk pexe nag mun naa woor xanaa ñàkk pexe nag mun naa woor waaw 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 koor gi neex na de wóoruma woon de dama mënu woor la dara yow waxoot tey laay ñibbi waaw man kañ laay woor kon ma ñibbi kañ waaw koor ga ñu ngi sant koor kay metti na waaye dama amul loo xam ne nii dama koy jëndee ndogu dama daan fas xaalisu ndogu dama daan fas lu dem 200 000 pour ndogu xam nga di nga fonde di nga jënd mburu di nga jënd café di nga jënd beurre di nga jënd fromage ak ndugu ceeb ak yooyu waaw déedéet waa mbuuray ndogu sama famille xam nga man damaa yoroon sama yaay suñ ma joxoon du sama yaay mais sama yaay laa koy wax dama kaa yore woon respecté ko trop di ko defal di ko yor waaw xam nga duma toog ne kenn du ñëw jox ma dépasse yooyu paap bu ko defee may dugg des fois ma mbindaanu ji des fois mbindaanu bi soof ma ne mbindaanu amul xaalis ba laa fay day yàgg ma seeti leneen waaw koor gi naan ndox de lañuy wax te man mun naa muñ naan ndox ak lekk waaw déedéet waaye pap koor gi nag xam nga lañu ciy jaaxal xëdd gi nag doo ko wax xëdd waaw mu nga boo amul ku la yee pour nga jox xëdd te boo nekkee ci digg nelaw doo mën a jóg di xëdd ci ngoon yàlla baax na tiboon nañ ceeb jox ma lekk ca suba xam nga ku ndekkiwul nag yow it baax yaakaarul ndekki yaakaarul dara ñu tibb ceeb jox ko ba ma ñemee ceeb balaa delloowaat ceeb ba ca bool ba ubaat déedéet yaa may dégg
micro bi dafa coupé yow tamit coupé na c'est coupé yaa ngi may dégg léegi xam nga nit ki da ngay toog loo yaakaarul nga jóg gis ko mu yàlla defal la lu baax waaw ndogalu yàlla nag a gën lu ne عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان